sëriñ bi dañu sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين والتابعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñi nuyu mbokk jullit yi nuyoo bu sell muy nuyoo bu lislaam di nuyoo bi suñ boroom subhanahu wa tabaraka wa taala taamu ginnaaw suñ nuyoo nag ñuy ñaan suñuy kàddu fekk leen ci jàmm ak yërmande yàlla ak njéggalam ñu dellu si waat ak ci suñu jotaay ak yóbbulum ndaw ñi mu jotaayu xam-xam waaye di jotaayu fàttalikonte ci sunu diine lislaam ji nga xam te ni moom lañu sunu boroom subhaanahu wa taala dénk sunu jotaayu yóbbulum ndaw ñi nag ñu ngi doon jàngale téere bii ñuy wax al jawharun nafiis muy téere bu am solo ñu nekkoon nag doon jàngale ba yegg ci sunu jotaay bii mujj ñu doon jàngale lan mooy digle ak tere ak jullit bi kat digle gi ak tere yi sart yi mu war a am mu door a mën a digle ak mën a tere kon mu yéegale wax jooju ba tey moo tax ne mu ne wajaa at dikke ne aydan ba tey sartu kawnil munkari sartu nekk lu bon fii zahirin ci lu feeñ min duni tajsiisin ci lu raje juri xameef na ko raje nag bu ko waxee mooy gëstu mbir moo xam te ni dafa nëbbu wal istiraaxi sam'i ak sàccug dégg wastinsaaxi raihati ak banantiku xet ka fixli zinnifaaxi ni ki jëfi naafeq mu ne walam yajus daganut baxsun gëstu ani lesi walif lépp loo xam te ni iktatam nëbbu na fii sawbihi ci mbalaanam aw fii dukaanihi wala ci bitigam naxam waaw aw fii yadayhi wala ci ay loxoom aw bidaarihi wala ci këram maxaam mboolem seen bal li fi nekk kullu za képp ci lii kaana nekk na xaraaman di lu xaraam mu ni xaa joj tereef na ko kone mu nekkat am na ci yenn ci borom xam-xam yi wax nañ ne nit ki kat bokk na ci sart yi dajee ci moom mu mën a tere nit ki li muy def bu dee lu bon la na bàyyi ba gis nit ki muy def lu bon bam xam ne ko kat leer ko ne kii mi ngi def lu ñu aaye mu door di ko tere kon nay bàyyi ba gis muy def lu aay mu tere ko waaye bu mu ko dégg rek wala mu njort ko rek ñëw di ko wax wala tere nañu tamit gisul nit ki muy def lu bon waaye yaakaar na ko ci moom njort na ko ci moom rek muy fexe di gëstu mbir yooyu di ko jima xam bu dee lu bon la mu tere ko loolu lu ñu xaraamal la bokk na ci yooyu ñu xaraamal mooy di sàcc ak dégg ne sàcc ak dégg nag mooy di déglu nit ki buy wax nga koy làqatu di ko déglu ngir bëgg a xam ba xam ni muy wax lu bon la wala du lu bon ngir nga tere ko nee na loolu tere nañ ko
wala ngay bananti ko ak xet maanaam ngay xeeñ ci xetu nit ki njort ngay nit ki kat day tux wala day naan aw ñoll ngay fexe di jéem a xeeñ ci li muy xeeñ di jéem a xeeñ ci gémmiñam wala ay yëreem ngir lan ngir bëgg a xam ba xam loolu nga jot ci moom dëgg wala du dëgg nee loolu lu ñu xaraamal la mu ne xaraamal nañ tamit ci nit ki ne lépp loo xam te nii daal ab jullit daf koy nëbb moo xam daf koy nëbb ci ay mbalaanam wala mu koy nëbb ci bitigam wala mu koy nëbb ci ay loxoom wala sax mu nëbb ko ci këram nee na yooyu yëpp waroo cay gëstu dara ngir jim koo xam sagam ñu koy nëbb daal te bëggul ko xam bul dem di ko gëstu ngir bëgg ko koo xam kon loolu lu ñu xaraamal la moo xam daf koo nëbb ci ay yëreem wala daf koo nëbb ci bitigam wala mu daf koo nëbb ci ay loxoom wala daf koo nëbb sax ci këram yooyu yëpp bul dem di ko dañ ko ngir bëgg koo xam ba xam loolu muy def lu baax la wala lu bon la nee loolu lu ñu xaraamal la kon li ñu wane daal mooy jullit bi ak moroom jullitam dafa war a am njort lu rafet ci moom njort ci moom ne kat kii lim nekk lu neex yàlla la yàlla dogalee nag mu gis ci moom lu bon loo xam te ni kat lii baaxut tam gis ko mu leer na ko moom nii moo koy def bu boobaa nag bu dee ko mu war a digal mu ñëw ba ci moom digal ko kat wala mu tere ko ne ko lii ngay def kat baaxut nangam ak nangam loolu moom lu ñu bëgg la loolu tamit ba tey bokkut ak nit ki nga xam ne lii kat lu baax la nga laabiri ko wax ko loolu moom bokkut ak ngay digal nit ki wala nga koy tere nga xam ne yow da ngaa xam lu baax rek lu am njëriñ nga dimbali nit ki laabiri ko te yàlla rek tax loolu tamit moom lu am solo la kon daal nit ki war naa rafet njort ci moroomam ak moroomu jullitam nee na daal loolu yëpp ay jëf yu mel noonu moom day mel ni jëfi naafeq rek jëfi naafeq moom jar naa wattali ko mu ne wax la na nga xam bi annal amra naka ndigal yi wan nahya ak tere yi jalaa feeñ na baynahuma seen diggante ñoom ñaar talaazuma ci taqoo te amala setantalal fa man naha ku tere lu bon wala fa man naha ku tere an ay sayin walif lu man di doon mbir mu man di doon xat jaraa feeñ na fa innahu naka moom xat amara digle na bi xaq si ci safaana mu ne na nga xam ne kat digle lu baax ak tere safaan wa dañoo taqaloo ñoom ñaar dañoo taqaloo bu nee dañoo taqaloo nag mooy daf lay xamal ne lu baax loo digal nit ki tere nga ko safaana heure booy digal nit ki ne ko kat fonkal waxtu juróom del julli waxtu juróom yi seen waxtu kon kooku jamono ji ñu ko digalee ne ko del julli waxtu juróom yi rek tere nga ko mu bañ a julli waxtu juróom yi nit ki heure boo nee ko na nga maanu ci yëfi jàmbur tere nga ko kon kooku mu dañ kumpa ci mbiru jàmbur nit ki heure boo nee ko na ngay dëggal foo nekk kon kooku tere nga ko mu fen nit ki boo nee ko na ngay jubal foo toll kon kooku tere nga ko ak ndëggate loolu moo tax mu ne na nga xam ne ndigal yi ak tere yi dañoo taxaloo ñoom ñaar heure boo teree nit ki lu baax kon yaa ko diggal safaan heure boo diggalee nit ki lu baax yaa ko tere safaan kon daal mu ne ñoom ñaar daal dañoo taxaloo loo ci def daal moroom ja taxaw na ci wetam mu ne kon loolu nanga ko xam mooy digle lu baax wala tere lu bon moo tax mu wax ne wa yaxramu xaraamal nañ alkibru rëy alayhi ci moom mukallaf bi di ab jullit war riyaa ak ngistal wa kazibun ak fen namimatun rambaaj faltat riyaa na nga xam kon day mel ni mi ngi dugg ci jeneen wax di tere nit ki di mukallaf di ab jullit mu koy tere lu mel ni rëy wala lu mel ni ngistal wala lu mel ni fen mooy wax lu dëgg wala lu mel ni rambaaj mooy jaxase ay nit
kon ñeenti mbir mi ngi nii sëriñ bi mi ngi koy tere fii ak jullit di mu kallaf. ba ca njëkk mooy rëy, ba ca ñaareel mooy ngistal, ñetteel ba mooy fen, ñeenteel ba mooy ràmbaaj. léegi nag ñeent yooyu mu la wax nag bu nekk dina la ko andil, ne la wax rëy mooy lan ak ki koy def nan la koy defee, ne la wax ngistal mooy lan ak ki ngistal nan lay defee ngistal bi, ne la wax fen mooy lan ak kii fen nan lay fenee, la wax rambaaj mooy lan ak kii rambaaj nan lay defee rambaajam jooju. kon ñeent yooyu mu la wax tere la ko bu nekk dina la xamal ni bii kat mooy lii. kon xam gi nga koy xam mooy tax nga mën ko wattandiku, moo taxam sagam tere na la ko ne la bul def lii, li mu la tere nag dalay xamal ne li ma la tere mooy lii laa la tere. kon bu ci nekk ci ñoom ñeent yooyu dina la ko andil benn par benn xamal la bu nekk mooy lan. kon nag xam naa dañuy wàcc fii suñu jotaay yemale ko fii suñu kàddu tey, kon di jox dig daje mbokk yëpp jotaay yii di ñëw ñu xam ne lan mooy rëy ak lan mooy ngistal ak lan mooy fen ak lan mooy rambaaj. kon ñu ngi wàcc kàddu yi di wax ne lépp lu fi jub ci suñu jëngu ci suñu jëmmi suñu borom la, lu fi dëng ci suñu jëmm yu xeeb yi la. kon ñi santaat bu baax mbokk yi nga xam te ni ñuy teewlu jotaay bi yëpp, moo xam ñi nekk ci biir réew mi wala ñu nekk bitim réew, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen dégg ak topp, defal leen gudd fan ak wér, defal leen yiw bu bari ba li ñu nammal liggéeyal yàlla yëpp suñu borom mottali leen ko ci kàttanam ak man-maam. suñu borom mën na ko, yàlla na ko def. ñu santaat di gërëmaat bu baax wàcc kàddu yi di wax ne in uridu illa al islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey